internet Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag maa ngi fii ci diwaanu Xaar Yàlla ma seet fi ko nag dootu ko présenté ci li nga xamante ne moo di làmb mu di Bour Gueweul Bantamba TV tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moo di actualité mu di combat bi nga xamante ne moom la ñu génn mu di Sa Thiès Eumeu Sène fas yéene waxtaanee aussi lépp loo xamante ne rek aju na ci làmb ak saison bi nga xamante ne moom la ñu nekk bu maa ngi lay nuyu. Fatima maa fi maa ngi leen ziar di nuyu sa cameraman di nuyu internet Bataaxal TV yëpp di la ndokkeel yow mu xam lu ma lay wax. waaw loolu am na lii moom man rek maa ko sañ ndax yow moom mën naa ne fu ma egsi rek yow la ginnaaw yàlla ak yonent bi donc lii man rek maa ko sañ ci yow bu ñu gis ne làmb ji bëri coow lañ génn mu di Eumeu Sène Sa Thiès tey jii Eumeu Sène mën nañ ne daanaat ki nga xamante ne moo di Sa Thiès muy 3-0 daan magam ñaari yoon daan ko tey jii nan nga ñu mën a jàngatalee combat bi nga xamante ne moom la ñu génn. jërëjëf Fatima mën nañu wax ni que Eumeu Sène ak Modou Lo wane nañu benn exemple bu extraordinaire surtout ci mbër mooy wane nañ ni que ak âge boo mën a am. soo aimé sérieux am hygiène de vie rek mën nga sori comme l' exemple de Serigne Demba Marié mbër mu dugg ci làmb 97 ba 2024 lay bëri noonu la moo ko mën a maye mooy sérieux ak hygiène de vie Sa Thiès dafa am lu ma ko doon tiital depuis le début dem naa ba su ma jëlee micro di ko laajte bu sànq ni daf koy gêné alors que boobu maa ngi koy bàyyiloo xel ki mu dajal mooy benn aborder le combat du début à la fin bokk na ci certes nag comme ni ko waxee yàlla moo ko xëy dëgg la waaye dogal boo gis moo ko waaye bu ci mooy mënuloo daje mbër mu mel ni Eumeu Sène bu fàttali je disais chaque jour que Sa Thiès est le photocopie conforme de Balla Gaye ñaare ku bëree ak Balla Gaye de rek mën nga bëree ak Sa Thiès parce que dañu bokk doxalin ci yu bari Eumeu pour jumloo ko foog nga vexé ko soo ko vexé wul doo ko jum mais Sa Thiès avait voulu donner trop de respect à Eumeu Sène peut-être jikkoom la je ne pense pas parce que si yaa turu contrat Sa Thiès su bëri fi mais xëj na dama jàpp ni dafa foogul woon ni Eumeu Sène ba tey dese na bi njëkkee dajee place l'Obélisque ba jëlee micro dama ko ni Sa Thiès que tu as donné trop d'importance et de respect à Eumeu Sène beneen bi mooy je vois que ni que saa boo waxee du ngeen ma teg pression wu ñaara defatu Balla Gaye dëgg ci Eumeu Sène wala tubaab na ni kenn di rien constant mooy comme dem na ba wax ko rek donc il est sous pression wala aw par bay mu ne ma non man du man il avait donné une réponse boo xam ne tu sens que ni que le gars question bi ñu ko laaj neex ko dama je vois que ni que mu ngi dugg daal day def Eumeu Sène bi ko Tapha Tine bëggee daal Tapha Tine dañu ñu ci ay face ñoom ñaar mais toujours dañu raayante mais dafa dem ba xam ne que lii ma bëgg a def waa ji pànk na pànk boo xam ne saay na doy waar bi su ma ko indiwul ci jikkoom du ma am ci mu yëngu dernier face bi la ci Tapha Tine xëpp bomb Eumeu Sène mer bay kat di lox ñu ñëwaat ca làmb ji wala arbitre bi suuf léegi Tapha Tine fexe ba daje ak moom ci biir géew bi mbëkkanteeg moom ñu dara maa génne jikko bi nag amati naa ok comme kii day dof tey naa ko war a gën a am jàmbaar parce que moom jikkooy jàmbaar la Eumeu Sène bokk na ci bëri yooyu nga xam ne dafay réincarner le njàmbaar daf ko gëm quoi dafa nekk ci direct ci te fekk Sa Thiès yóbbu ko woon ci niveau boobu du ko jumloo parce que Eumeu Sène quand il est confiant et constant bëri bi dafay dikk ci moom schéma bëri bi yëpp daf koy am te mun si la sare
te néanmoins gis nga Tapha Tine lam bi jot a am ma keroog en vouloir wan Tapha Tine ne que maa la mën loolu sax moo ko daal ndax fa mu yeggoon Tapha Tine bu léppam dikkoon ci combat bi Tapha Tine du jubaat. moom victoire bi. waaw kay moo bëri moo dirigé. maintenant ñu dajewaat deuxième face to face à la 2S. je crois que Eumeu Sène était le plus confiant. waaye il était confortable ci boppam parce que liir na dugg bi ci xale bi dama leen naan souvent buur buy wax bàyyi leen ko xel parce que jaar yàlla dimbali na ma ci mooy du ma wax pour lu ma am du ma wax pour ku ma xam damay wax li ma gëm te yàlla rek tax ku ko gëm baax na ku mu gëm baax na je ne dis pas que ni que damay wax dëgg saa su ne déedéet mën naa wax li ma wax passé à côté nit la dal la ma ci diggante la ko fils de balle mais j'ai eu l'honnêteté ne vraiment kat la ma foogoon ci la cause tey jóge mais Tamba Mbaye de vraiment yaay na ma quoi amul problème am lu mais ba biñ ñëwee xëy comme li booy wax maa ngi rek di leen di mën na yëngal bopp bi rek boobu il savait li mu bëgg a def Sa Thiès day bëri moo xam ne su ne bëri li mu bëgg a def lépp da koy bëgg a def sur place ñaare loolu mu bëgg a def su échecgee dootul mën a indi lu ci topp da koy dal ci combat yi bari mooy première action ci les sotti bi bëri ma seen ngir bu ko waxee dem ci wàllu mooy xamoon naa ni mu neex mu naqari dafay ñëw te bu ñëwee day tari effectivement bi mooy tari na mais njëkk première tarante ba dafa daj ci Eumeu Sène loo xam ne foog ko man bi mu signalé loxo bi rek naa ne làmbam jaar. Sa Thiès aussi ñu ne ni mu bëree parce que mëninam la bàyyi dafa ñëw taxaw di xaar waa ji gësamoon ko mu génn arrière ni mu bëree combat ak physique bi nga xamante ni indi na ko jour combat bi ak doole ji mu féetee Eumeu Sène xale tey jii doole ji mu indi ak physique bi mu indi ñu bëri nee nañ indiwul doole. est-ce que xam nga ne su defoon loolu sax lay gën a grave muy bëritam yooyu muy def su ko defoon sax jël la mën na gën a doy waar ndax Eumeu Sène loolu la gënoon a suur ci moom à 100%. Eumeu sax bi arbitre sifflé Sa Thiès def teg def round d'observation xam nga ko jaaxal mais il était prêt il était le plus prêt sur tous les plans c'est ça la réalité. Eumeu Sène ko gis keroog bu mu signé ko tu sens que Eumeu Sène lui est le plus prêt takkul benn gàllaaj ngemboo ngemb lu yem ngemb lu gàtt mu wër ni kii tey dafa ñëw ko bëri dama ko daan alerté Sa Thiès Eumeu Sène dàquloo ko bëri Eumeu Sène fait partie des lutteurs les plus brillants la dëgg la en termes de statistique Sa Thiès mu côté victoire mais en termes de longévité Eumeu Sène moo gën a yàgg ci lamb ñi Eumeu Sène jot a bëreel Sa Thiès bëri ak xaaj donc war na ko ni maanaam la mu def kii waaye carnage la catastrophe la ndax maanaam Balla Gaye benn yoon rek doyoon na ci benn champion mais maanaam Balla Gaye benn ñaari yoon daal la liggéey ni kenn mënta daal wëlbati pour ñëw daan Sa Thiès mais nga xam ne yéen la porte étendard laa ngi liggéey waaye donc Eumeu Sène kii arrêtera Eumeu Sène ça le problème kan moo koy arrêté ci xale yi. bii jawaay kay amatuñu ko mën a boole. waaw gisatuma ko xanaa peut-être ñu wax diggante moom Alioune Seye 2 effectivement Alioune Seye a toutes les mérites yu bëri ak Eumeu Sène ah oui il a combat mais si pourquoi pas Eumeu Sène Alioune Seye a fait toutes ses preuves ci lamb boo jëlee sortie bi mujj yi yëpp par kaaw lay daal donc jaar na
mbër mu ci mel ni Eumeu Sène même chance wala wa ilaa Eumeu Sène Franc wala ñaari xale yooyu foog Eumeu Sène jël ci kenn Alioune Seye 2 lay doon wala Franc lay doon. Franc dernière sortie bi mu daan ki nga xamante ne moo di Bombardier donc yoon la mu dajaat ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène laa ma dàq waaw c'est normal maanaam Franc yoon bi rek jaaroon fa la jaar ba rek dafa daan Bombardier am mbir du bëri booy ñëw waaw donc tey bu fekkee Franc dafa ñëw pour que rek lañ bëree pour que ñun ñëpp di ci kanam kenn moom du ko bañ mais man buur combat bi ma dàqal te moom mooy Sa Thiès Franc wala Sa Thiès Gris Bordeaux te Sa Thiès Franc sax nag mooy affaire mooy lekk ndax da nga ni daaw Sa Thiès Franc sooy woon nañ ni ko plébiscité woon bari na mais pourquoi Sa Thiès bëggul bëre ak Sa Thiès bëggul bëre ak Franc c'est ça la réalité daf koy daw dafa bëggul bëre moom leeragul mais en tout cas taxawul ci tànk bëgg bëre ak Franc. mais ak défaite bi mu jógee tey bu jëlee Franc est-ce que du risque ci moom. mais Franc moromam la Sa Thiès Franc ndax ku bëri attention Sa Thiès bokk na ci mbir yi gën a doon diine ci am ci seulement il commet des erreurs. erreur am moo koy daan saa su ne te li muy def erreur dafa bëri. jërëjëf erreur am moo koy daan mais benn moromam ci lam bi ndax ku bëri c'est ça la réalité Franc ndax kon bëri Sa Thiès déedéet ñoom ñaar buñ doon daje tey njar ndéem la mais quand même bu fekkee il a déjoué tous les plans pour bëri ak Franc mën na bëri jul boobu ah mais pourquoi pas jul moom là te benn boo yebu ko léegi nag dañuy xaar lu si du combat bi boo daa amal lan mooy xew mais Sa Thiès mu ngi ci buntu Gris Bordeaux mu ngi ci buntu Franc. Sa Thiès aussi ñu dégg mu ne dafa wéet ci làmb ji mais dafa wéet lool ci làmb ji dañu ko doon xeex dafa bëri ban cadre la doon xeex ci mystique wala ñu gis ne tey ji géejawaay ñëpp dañoo jug jàppale ko ci combat bi kon ban aspect la doon wax dafa wéet. xam nga man dëkkuma géejawaay maa ngi ci dégg daal ay wax ñu indexé Balla Gaye mais quand même wax yooyu rafetul amul sens. Balla Gaye Sa Thiès ñu bokk may ak baay te gëm naa ne Sa Thiès li mu yéene boppam la yéene Balla Gaye Sa Thiès xale bu yaru bu neex a yaru billaahi wallaahi wa tallaahi xale bu yaru la bu neex a yaru xale bu am yaru Balla Gaye de ni magam yéene wul Sa Thiès dara Balla Gaye keroog bu yaru na laajte na ka bokk jooy na jooy yu métti la. Balla Gaye bi am un très grand cœur un cœur là boo ko ci waxu làmb ci autre chose donc nañu bàyyi yooyu Balla Gaye ba sacrifié Balla Gaye ba koy santaan Balla Gaye bu doon sacrifié saa yu saa yu si donc nañu bàyyi yooyu yooyu amul sens gisuma kenn ku ko xeex gisuma bëri na ñëw na lam amoon daan nañ ko loolu yàlla Sa Thiès naa nee naa bëri na xare ay moromam ñu ngi ci làmb Sa Thiès bu doon avant suba daf koy am kon ñàkkul dara il se relève vite dem defaru dulaat dem combat mu dëggal boppam c'est ça mais bu mu sax bàyyi xel wax yooyu bugguma sax muy wax ay dama wéet ak ay dama nangam ak nangam man gisuma wéetaay bi maa ngi fa gis keroog ñoom Moussa Fall gis naa fa ñoom Andaw keroog gis naa fa ñoom Pape Mama Fall gis naa fa ñoom Lirou Thiam gis naa fa ñoom Fils de Balla gis naa fa ku géej waaye am keroog ñoom ba taxaw gunge Sa Thiès ba ci Balla Gaye ba nangam donc dem na il a joué il a perdu donc day dem apprendre sur ses erreurs xam lan moo ko daan xale bu tuuti la dem liggéey ba entraîné bu amee benn combat moo ñu doon jar nañ ñamba loolu rek mu nekk jaaree la baax. ci Balla Gaye laay duggee keroog dafa def face to face ki nga xamante ne moo di Tapha Tine nit ñi tiital ko parce que nee nañ Balla ba woon ñëwatul ci làmb nga gis aussi Tapha Tine dayoo ak li mu indi keroog tiital fan si Balla Gaye yëpp tey jii seen premier face to face keroog ñu gis ñu jàkkaarloo tey jii ndax mën nañ tiital Balla Gaye ndax état bi nga xamante ne Tapha Tine indi na boo ko jëlee loo ko ci doon Balla Gaye de
c'est le lutteur le plus tard de sa génération. Balla Gaye de ni mu boole daanu leen mbër boole ko ñu mel ni daal daal Balla Gaye tudd ci dënn donc ku gëm wax boobu Tapha Tine mën na indi état da yàlla yonent bi mais ñaare corpulence bëriwul bëri ay pexe bëri Fatima xam naa bi Bombardier di daanu ci kanam Balla Gaye boobu xale nga ca Mbuur moo jëmoon c'était si Diakhaté keroog Bombardier ni mu toll ak ni Baboy toll Sénégal bi yëpp dañoo Bombardier da koy dóor mu dee et pourtant Baboy mu daal donc pour man Tapha Tine dafa war a wax naa ko la mu wuti woon bu gisee ne am na ko doy na dañu aussi ak ngeen dem kontaan liggéey souplesse ak rapidité parce que bu mu ni Balla Gaye de nekkatu fi man Balla Gaye de bi ma gis laa gën a d'accord que Balla Gaye de yi ma daan gis gis naa benn Balla Gaye de moom yaram te Balla Gaye de mbër la moo xam ne dafay bëri ci ay action li muy moytu ci combat bi ñun ñëpp xam nañ ko mooy dafa contact bi la bëgg parce que bu ñu contactee ñoom ñaar avantage du parti te gëmuma ne que Balla Gaye de fera l'erreur de ñëw contact ak Tapha yaakaar ko parce que warul mën a contact moom parce que bu contactee ak moom Tapha da koy daal. kon nan la war a mën a bëree ci combat boobu. mooy la mu daan bëri Balla Gaye de am na 1400 clé ci bëri yoo xam ne lan bokkul ak sama mbër bu mën a bëri mbër bu xam ne bëri donc dañu def très attention lay sérieux nañu def très attention nañu def très attention est-ce que surprise mën naa am ci combat boobu. mais pourquoi pas Balla Gaye de peut créer la surprise man maa la wax bi boo yore big il peut créer la surprise à n'importe quel moment parce que mbër bi dafa xóot bu daan yaxee ji mu ñu baax daan mu sraaj bi nga xam ne ndax ko bëri génération daan xanaa koy doy Ousmane Diop jënd ji isaa koy mbëri ko très exigeant ñi mu boole daan leen kenn mosul boole ñu mel noonu daan leen daan Modou Lo ñaari yoon. daan Modou Lo ñaari yoon combat bi gars yi gis nañu gars yi Tapha Tine nañ def très attention man Tapha Tine laa gën a jiite ko Balla Gaye parce que man taay bii mu yor rek bu ko nit yoree ci combat damay tiit parce que erreur yi la mën a daan dafa bëri trop trop donc dafa dina càccu il a tous les avantages démb dafa def sorti Bantamba TV ne visé wul Tapha Tine ne visé wul ki nga xamante ne moo di Balla Gaye sax jàpp na ne génn na ci combat bi. waaw ni xew suba yàlla rek moo ko xam Tapha Tine doon teel a bien battre Balla Gaye que Balla Gaye moom pour bien battre Tapha Tine te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk liggéey bi indi nga loxo bi mën na daan sa bopp dafa jom ak jàmbaar doole moo koy indi fii nekk Balla Gaye 2 a été roi des arènes nekk xale bu tuuti donc kon sóor Balla Gaye 2 te bañ a sóor euphorie bi ko nit ñi ko bañ ko xeeb. waaw bu ko euphorie bi ko nit ñi di jox yaa mën yaa nangam bu indi loolu bu ñu koy Balla Gaye 2 mais nag daal très attention respecté ko xam nga Balla Gaye 2 nii il est déterminé à battre gëm na ni que dafa émission bi neex na lool macha allah dañ lay bàyyi rek nga tàggoo joxe kàddu bu mujj bi. waaw xanaa Fatou nag di la gërëm rek kon yow moom yaay sama tante moom xam nga ni ma lay def di la ñaan di la wax bon courage wax dëgg yàlla ko am courage yi sawar na sa sa liggéey dama ko am na da ngay di jël l'exemple de Fatou rek mooy bu bëggee benn affaire bu wax ci suuf te loolu dafa jafe léegi pour sa liggéey di ko def pare yaa ngi sa kër loolu yomb waaye nit ñi dem fenn ba gis la fa ngay taxawaalu wala bu déggee tam loolu jom moo koy may ak ngor donc kon ne sincèrement c'est rek le reste li nga wax sax voilà le meilleur reste à venir incha allah